asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ngeen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ba di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni nga ko xamee toujours di moytu feebar moo tax ñu koy def. ñu ci daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio. Professeur tey nag dañoo bëgg a ñëw ci njariñ yi nga xamante ni yàpp xar am na ko ci wàllum wér-gu-yaram. voilà yàpp xar ci boppam. njariñam ci wér-gu-yaram ak ni ñu ko war a jëfandikoo tam pour njariñ yooyu mën a ñëw suñu yaram. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. yàpp xar buñ ci wax bëri na njariñ ci doomu aadama parce que bëri na ay ferñeent. li may waroon a tëjee rek laay njëkkee. muy que ni toujours am na ay conséquences. conséquences yi mooy nga xam nga ci internet lañuy waxee da ngay wax ba pare rek nit ñi naan la mooy moom koy baaxul ci nangam baaxul ci nangam. xam nañ ni am na ci lu mu baaxul. lu mel ni ay tension ak yu demee noonu dinañ ci ñëw. mais liñ bëgg a wax mooy que lu mu baaxul ci lii taxul mu baax na ci leneen. exemple tey paaka bi nga jënd. ku ne xam na ni paaka baax na. ndax ci ngay xelu say légumes. ci ngay defar say lu bari ci waañ wi ci la lay jàppale booy dagg sa saaku ceeb sax paaka bi ngay utiliser. mais paaka boobu ci lañ mën nit mën a reyee nit tamit gaañe nit. su boobaa nekkul lu baax. donc dañ naan nangu leen paaka bi. waaye donc noonu la demee mais yàpp xar. Pape li ma la wax dafa bëri ay vitamines. ay ferñeent. ferñeent yooyu moo tax mu baax. boo seetloo sax ñun da ngay dégg. ci ñaa la del lekk yàpp ak yu demee noonu yow dundoo ak yu demee noonu. te effectivement. boo xoolee ñiy dund gu baax di lekk ay yàpp ak yu demee noonu ñooy gën a wér en général. que ñi lekk gu baax. donc parce que dafa am lu ñuy wax phosphore. exemple. te phosphore boobu dafay dimbali la santé des os ci wàllu yax. da cee baax. ci wàllu bëñ. day renforcer bëñ yi ak yu demee noonu. moom it da cee baax. bëñ waaw. donc kon yàpp xar baax na ci yooyu. mais yàpp xar aussi am na lu ñuy wax protéine. protéine waaw te protéine boobu day fonctionner sur le corps le bon fonctionnement du corps. ni yaram bi war a doxee. protéine boobu da ko ci jàppale mu ciy dox bu baax. nga xamante ni muscles yi. day développer muscles yi ak yu demee noonu. donc mu indi li ñuy wax ci wàllu karaw. di defar cheveux yi ak yu demee noonu. defar kii yi ongles yi wey yi. day defar tamit dañuy wax hémoglobine bi. day defar tamit dañuy wax la digestion. mooy lépp protéine bi moo koy waral. donc yooyu aussi daf koy defare bu baax. yàpp xar boobu dafa am lu ñuy wax fer. te fer boobu am na ñoo xam ne bu ñu ko manqué dañuy anémie. ci li nit ñi gën a xam. mooy manque de fer. bu ko nit ki amee rek day def anémie. mais nag fer boobu aussi day indi oxygène ci yaram bi. te oxygène boobu mooy assurer fonctionnement kii bi. circulation sanguine bi. yaram bi ni muy dawee ci deret bi ni muy dawee ci biir yaram bi. oxygène boobu moo koy waral exemple. donc gis nga ni te oxygène boobu fer boobu moo koy joxe. donc day baax ci cellules yi. day jóge ci poumon bi jëm ci cellules yi ak yu demee noonu. donc dañuy am lu ñuy wax magnésium ak lu ñuy wax zinc. waaw te magnésium zinc boobu. dafa baax ci li ñuy wax la cicatrisation des plaies. maanaam tey góom ku amee góom luy demee noonu. day tax mu gaaw wér ak yu demee noonu. donc am na lu ñuy wax B2. B3 B12. donc loolu day baax ci système nerveux. baax ci les globules rouges. donc am na lu ñuy wax vitamine D. vitamine C ak vitamine A. te waxoon na ni vitamine A bi gis nga ni wax na ne baax na ci ay bët ak yu demee noonu. kon gis nga ni yooyu yëpp viande de la poule bi baax na ci. parce que viande mouton laay wax waaw. donc mu ngi noonu. viande mouton baax na ok baax na. comme baaxul ci yow daal da ngaa wérul. da nga wér waa kay mi ngi noonu waa kay foofu laa jël si woon. yaakaar naa loolu léegi nag mooy li nga wax noonu ñi nga xam ne wéruñu. ñoom dañ leen di tere ñu koy utiliser yenn heures yi. même bu fekkee dañ koy utiliser yenn heures yi. ñi nga xam ne dañu am problème cardiaque. boo nee problème cardiaque mooy ñi nga xam ne dañu amee ay xol wala ay tension yu yéeg ak yooyu. yenn feebar yi dañ leen di éviter ñuy jël yàpp bu xar bi bu yenn heures yi jotee surtout. exemple si heures yi. ay 18 heures yu demee bu dee tension lu mel ne ay 18 heures bu xasee jot. 17 heures ngoon gi jaratul ñu koy jël. boo nekkee mag sax te dara dalu la. parce que tension yi mën na am nga am ko te xamoo ko. waaw soo jëndalee yàpp wu duuf noonu lekk ko rek mën na lay indil problème. boo xoolee tension yi am yëpp ñi nga xam dañu am AVC wala tension di la daane lu ci bëri 90% yi
guddi gi lay nekk. te boo xoolee dañ naan la dañoo reeree nangam. dañoo reeree salade. da yàpp wu duus ak yu demee noonu. lu niin wala yàpp lay demee noonu waaw. donc en général noonu lay demee fekk mu affaire bi déclenché wu. te en général su fekkoonte ni dañ koy lekk doxantu sax mu tane. mais ñu bëri dañuy lekk tëdd. waaw bu ñu lekkee duñ génnee waaw duñ génn kër gi. bu ñu lekkee rek duñ génnaat kër gi. te doxantu boobu rek au minimum. nit ki bu reeree pap war a dox 100 pas au minimum mooy li gën a tuuti. doog a ñëwaat mën a tëdd bu ko neexee. donc loolu aussi da ciy baax donc ñi nga xam dañoo feebar. ñu am feebaru xol wala ñu am yenn feebar yi wala ñu am cholestérol. yooyu c'est pas recommandé. ñu jël yàpp xar bi quoi. ok loolu yaakaar naa kon leer na loolu. waaw mi ngi doon waaw parce que yàpp xar moom boo nee yàpp xar moom kuñ ne waroo koo lekk rek ñaare am nga problème santé waaw. voilà parce que yooyu boo xoolee suñu maam yi yooyu lañ dundee ba ñun ñu nekk fi. waaw li borom daal di wax naan ki tax nga ne xeew bay xew. xeew bay xew. waaw moom mi ngi ci jubloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye suñu maam yi tamit ñoo fi nekkoon ñu nekk fi te yooyu lañ dund. ñu dundee waaw lekk yu seulement da doon naturel rek. effectivement ñun nag léegi li ñuy dund dafa bëri ay produits. waaw liñ ciy def moo bari ba nga xamante ni yow booy miche wi fii wala ngay rey xar fii yi ñu ciy def production kii xam nga bouillon yeeg roof yeeg yooyu bu dootul naturel finalement yooyu bu yàggee mooy indi problème. waaw mais buñ ko lakkee dong. waaw wala ñu def ko supp kese waaw kay supp boo xam ne sax du am diwlin. waaw nga xam ne léegi yàpp diw bi nekkoon ci yàpp bi mooy génn mais yàpp kii bi lay nekk ndox lay nekk supp ndox lu baax kon professeur loolu am na solo ñu la si remercier bu baax a baax ci partage bi. merci parce que yu mel nii tam di ko leeral dafa baax nit ñi di xam parce que léegi lu bëree bëri dañ naan la nooy lii baaxul te fekk après yi ña baaxul yëpp koo ko bàyyi est-ce que di nga dund. doo dund finalement da ngay fekk dañuy li nga wax sànq dañuy basé wu ci kenn ku feebar warul lekk nangam ñu ne yàpp bi day joxe nangam. fekk nooy ci ban condition moom moo feebar. waaw ci ban condition la koy joxee. waaw voilà ci ban condition. par exemple ku jabet du lekk ceeb mais ñi jabetul dañuy lekk ceeb. waaw léegi nag est-ce que dafa teg ceeb baaxul. non ceeb ñun kii ak yooyu jàngaluñu ko Casamance yaakaar naa ci ceeb seen cosaan la. voilà mais nekkul barki dem moo njaay lañ dem Pakistan wala fii rek importe ceeb di ko lekk non non. xëy na peut-être réew mi yëpp doon ñu ko dundee ay jamono yu njëkkee dugub lañ daan dundee mais Casamance moom ceeb yàgg na. ceeb yàgg na seen cosaan dañ koy bay. kon ceeb ñun chinois yeeg yooyu xamaluñu ko xanaa ñun ñoo jëlul suñu temps di ci bay loolu ñu doy. loolu la rek ba yàgg ñu koy importer ba mu mel ni ñun importer bi moo tax ñu xam ko fekk nag Casamance moom vraiment. ñoom yàgg nañ bay ceeb seen ceeb bopp la ñuy def. waaw loolu yàgg na kon loolu lu am solo la yàpp xar ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon professeur dañ lay remercier di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci vidéo bi nga xamante ni bii di ñëw la dañuy wax ci ñam bi maanaam économiquement. ndax nit mën nay business ci ñam bi di jam xaalis. incha allah ak bu fekkee mën naa nekk nan la ko nit ki war a mën a defee. yan idée nga ci am yoo mën a partager. ñi nga xam ñoo ñuy suivre koo xam ne ñaam bi yomb na ko mu mën a xam nu muy def ba mën cee business. incha allah jërëjëf merci jërëjëf Pape. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77
77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Ñàkkuraan foofii ca kër Ousmane Ndiaye